leen ak jàmm ci suñ seen YouTube jàng anglais ci wolof. tey nekk bii mooy suñ ñetteelu vidéo ci daily life speaking. tey ñu ngi jàng waxtaan entre Modou ak Ami. Ayo let's go. Good morning buñ ko waxee mooy assalaamu aleykum. boo bëggee répondre nag fay nuyoo nga ne waaleykum salaam mooy good morning ba tey. How are you doing? How are you doing wala how are you ñaar yëpp boo ci wax baax na. How are you doing mooy nanga def. How are you doing? I am fine. I am fine. I am fine. buñ ko waxee nekk mooy maa ngi fi rekk. How is the family? How is the family? How is the family mooy naka waa kër gi. Naka waa kër gi. They are fine. They are fine. They are fine. buñ ko waxee nag mooy ñu ngi fi. Ñu ngi fi. What is your name? What is your name? What is your name? buñ ko waxee mooy noo tudd. Name mooy tur. What is your name? Noo tudd. My name is Modou. And you? My name is Modou. And you? mooy Modou laa tudd yow nag. My name is Fatou. What is your last name? Your last name. Last name mooy sant. What is your last name? My name is Fatou. What is your name? Fatou laa tudd noo sant. My last name is Cham. My last name is Cham. Last name mooy sant. mu ne Cham laa sant. Me it is Job. Me it is Job. Where are you from? Where are you from? man Job laa. foo jóge maanaam man Job laa sant. foo jóge yow. Where are you from? I come from Kaolack. I come from Kaolack. I come from Kaolack. Kaolack laa jóge. Where do you come from? I come from Kaolack. Kaolack laa jóge. Where do you live now? Where do you live now? foo dëkk léegi. foo dëkk léegi. I live in Mbour now. I live in Mbour now. I live in Mbour now buñ ko waxee mooy Mbour laa dëkk léegi. Are you serious? Are you serious? Are you serious? buñ ko waxee nekk mooy ndax séeréer nga. Ndax séeréer nga. Yes, I am séeréer. Yes, I am séeréer. waaw séeréer laa. What is your profession? Profession donc en anglais SEONS che lañ koy liire. Profession looy liggéey. What is your profession? I am a farmer. I am a farmer mooy man baykat laa. Do you have a husband? Do you have a husband? Do you have a husband wala are you married? ñaar yooyu yëpp boo ci wax baax na. Do you have a husband or are you married? mu ne do you have a husband mooy am nga jëkkër wala ndax am nga jëkkër. No, I don't have a husband. And you? Do you have a wife? No, I don't have a husband. And you? Do you have a wife? buñ ko waxee nag mooy déedéet amuma jëkkër. yow nag am nga jabar. ndax am nga jabar. Yes, I have a wife. Yes, I have a wife.
yes I have a wife mooy waaw am naa jabar. Thank you, see you next time. Thank you, see you next time. buñ ko waxee nag mooy jërëjëf ba beneen yoon. Thank you, see you next. See you next mooy waaw ba beneen. kon mel ni na fii la waxtaan Faatu ak Moodu jeexee. Thank you for listening and don't forget to subscribe guys. Thank you.